sa doom bul ko takkal téere déedéet. sa doom bul ko tàmmal li nga xamante ne moom mooy yoonu bokkaale, waaye ñaanal ko ñaanu sunna yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. bu dee doom bu góor nga am, mën nga jàng ci kawam ne u'iiduka bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. bu dee doom bu jigéen nga ne u'iiduki bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. bu dee ñaari doom comme ay seex, moo xam góor ak jigéen wala jigéen wala góor en tout cas muy ay seex, nga ne u'iidukuma bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. mën nga ko wax ñetti yoon suba, nga wax ko ñetti yoon ngoon. borom bi subhanahu wa taala moo leen di aar. waaye bul leen takkal téere, bul ne da nga bëgg seen bañ génn, wala nga takkal leen ay morso yu xonk wala ay morso yu weex, wala am loo leen di takkal seen ndigg wala boog seen baat yu mel noonu. déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngalewul loolu. kon jëlal lim la jàngal ci nga mën a musalee sa bopp ci lépp lu bon ak lu ñaaw, waaye ci nga mën a musalee tamit sa njaboot, waaye ci àdduna, waaye nag rawatina bés penc. yal na yàlla may ñu mujj bu rafet, yërëm ñu ñëpp, dugal ñu aljanna ci yërmandeem. amin ya rab.